wax sànq ci évolution bi nga xam ne def nañ ko yaa ngi wax que ni aussi loolu xëy na mën na nekk mooy parti bi ñu tas ko est-ce que xam nga boo xoolee l'évolution du discours si jamais ces gens-là sont ces forces spéciales là ñu yóbbu leen kii au tribunal condamné leen pour ces actes terroristes là la finalité sera de dire que le parti PASTEF est composé de brigands, de voyous, de chefs de gang, de terroristes, donc il faut le dissoudre. Loolu moom c'est ça la finalité. te si le discours là ne change pas fa lañ jëm. foofu lañ jëm Alpha Ba. xam nga tas seen parti bi complètement rayer PASTEF de la surface de la terre comme on dit. tas suñu parti de mun naa wax leen Sénégalais tey. leen a koy tas. te yàlla dina ami. waaye yàlla na yéex mooy borom bi tukkil aduna. oui. tukki aduna moom dina tukki. waaw ala kulli xaal. waaye yàlla na yéex. tukki borom bi tukkil aduna loolay tas suñu parti. le ministère de l'Intérieur comme dit Georges si ça évolue comme ça mën nañ xëy suba rek ñu ne Pastef ay dangereux kayit ñoo ko composé ak i terroristes ils reçoivent des financements de l'étranger donc pof. xam nga loolu ñoom. ils peuvent dans leur rêve et dans leur plus grand fantasme faire ça et def lu ñu bëgg. waaye gis nga xam nga réew mi dafa toll nag Sénégalais xam ne réew mi. ñun ñoo ko bokk. ñoo ci yem kenn moomu ko kenn doon ko. ñun ñëpp ay sénégalais lañu. xam nga politique dafa war a am benn mbiru gentleman. gentleman mooy lan yow nga xam ne bi ngay ciy jot. bu ñu la defoon yenn yi doo si jot. da nga jaar dans les voies légales et normales ba nga jot ci. bu ñu keneen ñooy am ambition jël réew mi sa loxo tamit waroo teg ay ndëgg sërëx pour nga ne du si jot. bàyyi sénégalais yi arbitrer. Sénégalais ils sont libres. Si les Sénégalais décident que Pastef n'arrivera jamais au pouvoir, on n'arrivera jamais au pouvoir. Mais si les Sénégalais décident que Pastef arrivera au pouvoir, mu neex Macky, mu naqari Macky, mu neex Antoine Diome, mu naqari Antoine Diome, mu neex son conseil constitutionnel, mu naqari leen dañuy arriver au pouvoir ndaxte day fekk ne loolu la yàlla dogal. mais lan ngeen di def yéen exactement parce que fu nekk nii jàpp nañ leen ñu ngi ci kaso yi depuis des semaines am na ñoo xam ne sax ñoo fa jiitu Ami Jami démb mu fekki leen lan mooy nar a nekk loo xam ne benn bataille lay doon pour au moins xëy na ñu génn parce que dañuy gis duñu xam nga boo ne lan la ñuy def instant il faut distinguer deux choses il y a des personnes qui ont été arrêtées certes certains comme Nadi sont carte de membre Pastef comme on assume mais il y a d'autres ñoo xam ne man personnellement en tant que responsable je ne leur connais pas d'adhésion à Pastef bu waxanti dëgg xawma nag new ma ci lañ bokk bokk mais je ne leur connais pas donc pour l'instant jusqu'à présent quand même si comme je l'ai expliqué tantôt les gens essaient de trouver des liens avec Pastef mais l'État ou ceux qui sont là n'ont pas dit Pastef pour l'instant quoi qu'on puisse dire mais même s'ils essaient de trouver des liens ou trouver une corrélation politique mais ñun ñëpp ay magum jëm lañ xam nañu fu ñu jëm